Salut les amis, ça c'est la high tech. Tay day ñëw ci beneen vidéo nag pour defal leen li nga xam ne mooy prise en main di Galaxy S9 wala S9 Plus. waxoon naa ko ci vidéo bala weesu maa ngi def lien bi ci suuf description bi. Galaxy dafa génn ñaari nouveau modèle ci 2018 mois de février Galaxy S9 ak S9 Plus. kon tey moom lañuy déballer pour wan leen capacité téléphone bi ak ni mu mel. Voilà bii mooy Galaxy S9 Plus nekk couleur rose, am na yeneen couleur, am na noir, am na yeneen couleur aussi, mais rose bi mooy couleur bu bees bi, rafet lool macha allah. Nekk écran bu mag ngeen gis ko noonu, 6,2 pouces, am ñaari capteur ci ginnaaw. Voilà écran bi macha allah yem na ci loxo, am prise li nga xam ne mooy prise type C ak prise jack ak appeleur bi ci suuf. Voilà am bouton power ak ñaari bouton volume ci ginnaaw, am capteur empreinte digitale aussi ci ginnaaw. Voilà écran bi 6,2 pouces la, mag lool. RAM bi gaaw lool, nekk li nga xamante ni mooy 6 giga RAM nga xamante ni day gaaw. boo duggee ci réglage da nga gis foofu capacité téléphone bi. mémoire interne bi am na 64 giga, am na 128 giga, am na ba 256 giga. te am nga aussi possibilité def ci carte mémoire ba 400 giga. kon téléphone la boo xamante ni bu am doole la. mu gën a ràññeeku nag ci wàllu caméra. Galaxy S9 ak S9 Plus Samsung dafa ñëw gën a liggéeyaat ci li nga xam ne mooy photo, ndax dañoo nekk jamono boo xamante ni nii liy jël photo bari na te photo yi dafa war a nekk photo yu am qualité. Samsung liggéey ci bu baax a baax. instant bi may wax ak yéen Galaxy S9 Plus mooy meilleur appareil photo du monde fi mu nekk nii, ndax grâce à ñaari capteurs yi am ouverture yu gaaw yoo xamante ni day jël grand angle ba noppi en basse de luminosité day jël photo yu leer naññi. instant bi mooy meilleur photo appareil mobile du monde. am Android 8 nag, Android nga xamante ni mooy bu bees bi, ak Samsung Experience nga xamante ni moo newoon ci Galaxy S8. Samsung gën ko travaillé ba noppi. Galaxy S9 am doole, mën na ubbi application yu diis yi nga xamante ni ay moo xam ay jeu la wala ay yenn application yoo xam dafa diis, da koy ubbee facilement te du am benn jafe-jafe. kon daal appareil la boo xamante si ni am na niveau yu bees. Bluetooth 5 nga xamante ni technologie yu bees la moo ci nekk. kon danañ ñëwaat xam naa ci beneen vidéo sax pour gën a yaatal def test complet bi prise en main la rek. danañ ñëwaat pour gën a wan appareil bi. voilà mu nekkoon si la high tech. bu leen fàttee bés plus j'aime te itam ngeen abonné dans ma chaîne pour plus de vidéos. ok merci. maa leen gën a bantal dina ma foon raay cokkataan ma waay léeg-léeg mu dompat ma tëf tombaat mu ree